Leçon numéro 47 Masalikul Jinaan. Sëriñ Tuubaa neena na ngeen wattandiku saytaane ndax li annahoo naka saytaane këlbun ab xaj la boo xam ne salata mawlaaka sa borom moo ko xirtal alayka ci yow kon fastahin del dimbandikoo bi sunu borom laa taxlata bul juum ci loolu. mu mel ni loolu xaw naa dis ci dégg-dégg waaye xamal ne sunu borom lu mu def sañ na ko. kii borom sañ-sañ bi tey borom bindeef yi sañ naa bind lu ko neex boole ko mbindeef mu ko neex mu di ko song waaye jëmmi jëf jooju nag njariñ da cee nekk ndax bu la songee nga daw yaa ngay làqu ji fa sunu borom ngir mucc ca moom. kon bu la saytaane songe làqu jël fa sunu borom rek tudd yàlla rek ak awuzu billahi mine saytaani rajim yay mbay wax muy bari lool nga di ca amee ngërëmal yàlla ak di ca amee ak muslu ci saytaane loola rek mooy sa garab. fa in tuharibhu bu fekkente ne yaa ngay xareek saytaane bila istihaana ci ludul ak dimbandikoo goog yaa ngi koy dimbandikoo bi sa borom tasir da nga mujj bi saaka ca xare boobee ngay xarek saytaane saa ihaana di ku ñu doya dal ndax sa borom rek moo la mën a dimbale ci saytaane boo ko fi bàyyee di seeti beneen dimbal but sa borom da ngay mujj doyadi. fa rubama taxqiruhoo bari haana kuy xeeb saytaane wa yaxiruk te fekk na yaa ngi koy xeeb waaye moom saytaane ma nga lay cor in kuntuma bu ngeen nekkee wax dëkkuma yéen ñaar dong wa yusbiruk ma nga lay xalak asbuka na la doy maa la nga xam ne istahara siiw na fi nusoosi ca yàqi mbind gaay yu baax ya min sani yi ci mbiram saytaane maal fata ànd ak waajug baax jamu yàqal ay mbiram Birsiisi te ñu di ko wooye Birsiis. ka ñuy wax Birsiis nit la woon koo xam ne boroom xam-xam bu mag la woon ku yàlla mayoon ijaaba lu mu ñaan yàlla nangu ko ndax rek di nitu yàlla bu am ijaaba lool ngir jaamu yàlla ak ragal yàlla guñ ko xame waaye sàggan na rek ba saytaane yàqal ko ay mbiram ndax dafa am benn jigéen bu rafet bu taaru lool waaye da daan say fuñ ne yóbbu nañ ko fa ngir faj ko sottiwul ñu indi ko ca dëkk ba Birsiis nekk ngir Birsiis faj ko ba ko Birsiis fajee mu dal di wér ba ñuy dellu mbir ma daaneelaat ko ñu indiwaat ko ca Birsiis mu fajaat ba ñuy dellu mbir ma daaneelaat ko ba yàgg ñu ne kon nañ ko bàyyi mu dëkk kër Birsiis saa su ko daaneelee Birsiis faj ko ñu bàyyi ko mu dëkk fa waaye nag njongoma gaak taar ba ca moom jéggi na dayo yëpp ci li muy def nag day nelaw rek Birsiis di ko xool benn bis muy nelaw ba yàgg Birsiis gën koo jege ba yàgg rek Birsiis saytaane xirtal ko ca ndaw sa rek mu jëfandiku ca mujj nag di ca jëfandiku rek topp bànneex bakkanam rek di ca jëfandiku ba mbir ma jéggi dayo Birsiis ne kii daal mi ngi may moyloo yàlla te mbir mi jéggi na dayo naa ko faat benn yoon daal di koy rey boole na mooy yàlla ak rey nit loolu lépp pexey saytaane ak topp bakkanam kon saytaane lu mën a yàqal waaju baax la dañ koy wattandikoo ci di sakku muslaay ci sunu borom. mu ne kooku mbiram rek doy nay soñña ci wattandiko saytaane wa saxnu balhaami ak mbiram ka ñuy wax balhaam allazi balhaam ma nga xam ne tabahara fóori la te it tabahara ilman géej xam-xam la ku bari woon xam-xam la moom balhaam tamit ku amoon ijaaba la ku amoon
cër la boo xam ne ñëpp dañ ko daan fekk si di ko ñaanloo te lu mu ñaan yàlla nangu ko benn bis benn nit ñëw fay ko alal ju bari ngir mu ñaan yonent yàlla Musa faatu te yonent yàlla Musa ulul asmi la bokk na ci juróomi nit ñi yàlla gën a fonk moom yonent yàlla Musa ba mu ñaanee loola yàlla génne làmmiñ wa moom Balxaam làmmiñ wa génn ca gémmiñ ga di fonki di rëy ba tol ni saakob ceeb ba ne bapp gàccu ci dënn bi ba mënutut a taxaw mu toog làmmiñ way gën di rëy rek gën di diis rek ba noonee la mujje faatu la taxoon muy jiima ñaan yonent yàlla Musa faatu nag alal la ak saytaane jay gum ko jay ba mu dugg ca loola kon topp ba neex ak topp saytaane day alak waaju baax yonent yàlla musal moo tax mu ne la kafaa doy na sëkk nag sajiran ab soññe ab jajj muy ñaari gaa yu baax yooyu alko sa saytaane topp ba neex alak leen doy na sëkk ab jajj li man ñeel ka nga xam ne tadabara day settantal kon laa taamanoo bu leen wóolu mukk maka ida saytaani pexey saytaane xabla firaaxi ruuxi lu jiitu taqalikook seen ak ruux lil abdaani ak seeni yaram fekk faatu amagul bu leen wóolu pexey saytaane ndax li annahu naka saytaane yaati dina dikkal sax san jëmm maanaam jaamab yàlla ba saytaane dina ko dikkal waxtal mamaate ca waxtu wa muy faatoo li koy yaxramahoo ngir mu xañ ko taaxaati ak topp yàlla am day ñëw fekk nit kaa nga nekk ci xar-xari dee xar-xar lay ndee tàngooru dee ak metitu ndee ak wextanu ndee gémmiñ nga day wow koŋ xol ba wow res wa wow du bëgg lu dul naan saytaane ñëw yor ndox mu sedd yor ko ci pot di ko yëngal naan ko boo bëggee ma jox la nga naan waaye da ngay weddi yàlla weddi yonent bi kon saytaane day topp mbindeef ba foofa yàlla musal ci moom inni naka man Sëriñ Tuuba jaxaltullaaha rabbiya def naa yàlla mi sama boroom nag yoxool mu dox bay nii sama diggante baynoo ak saytaane isaa yasool bu dee saytaane songu na liya ñeel ma maa ngi ñaan sunu boroom dox si diggante rek wa minhu bokk na ca la nga xam ne day alak doom aadama defab ñàkk digganteem ak boroomam ba du am ngërëmal yàlla nafsuka topp sa bakkan ihsërën na nga wattandiku topp sa bakkan ndax wax ya moom bakkan ahaddaa i insaanin noonab nit la taxadar noon bu teew la fa yow kama jaa nii la dikke fil xabari ca xabaar ba kon laa tarkan ni bul jëng mukk a dëxre diirab jamono ilayha jëm ci topp sa bakkan yaa fataa yow waaju baax aw tarda anha mbaa ngay gërëmloo sa bakkan bu ko def mukk bal lu fi nekk asbita na nga sax di jëfe anaha coonoy sa bakkan ndax sonn gi ngay sonnal sa bakkan ca ngay amee ngërëmal yàlla ndax lépp luy jër ngërëmal yàlla bakkan day tayil ca loola moom bakkan boo ko ne jaamul yàlla mu ne na ma yàlla jaamu naa am ab xaalis naa wér naa jekk naa am lu ne ba jekk doog a jaamu yàlla bakkan foofu la egg ci sañ-sañam moom bakkan kon faaw nga di ko teg ay coono boo ko deful doo mën a gërëmloo sa boroom inna makarimal fata naka tedd ngay camsa muy tedd ngay waaju baax bi asabi makarihi nafsi yi ma ngay aju ca yenu sibi bakkanam lépp lu naqari bakkanam na koy def ngir sàkku ngërëmal yàlla bu ko deful rek du mën a am tedd nga fa sunu boroom kon loo gën a sonal sa bakkan ci jaamu yàlla gën a gërëmloo sa boroom wa qadri nasabi ak kemtalaay coono ya nga koy yen tër ga nga koy tër di sàkku sa ngërëmal boroom tër ga ngay tër bakkan di jaamu yàlla tënk ga nga koy tënk ak mitit yaa ngi koy teg ngir sàkkoo ko ngërëmal yàlla ca ngay amee ngërëmal yàlla
kon wa jaahidi nafsa dee leen jihaat ak seeni bakkan imtisaalan ngir topp ndigalal sunu boroom li takkoonu ngir mu nekk kilmatul amrillahi kàddooy ndigali sunu boroom ya xool yaa di gën a kowe lépp yaa fatin ni yéen aji xellu ji yow aji xellu ji na nga fexe ba loolu am kàddug yàlla féete kow lépp yàlla nañ ci yàlla dimbale